Père Suluxu bégee. waaye booy séeréer namu naa la naka liggéey bi waa fiston yow koo voteel sax. waaye Issa Sall laa votel père ñun dañoo bëri jàmm. Mbéppe bul ma xool demal xool kat noppam yu gudd yi maan ma Issa Sall. dafa am xew-xew bu rëy bu am démb dama dem Gossas toj ko nga defe ni fa lay yam ma dem Fatick toj ko waaye nag ma ñëw fii toj ko rajax. waa CNG constitutionnel moom seen joxe résultat bi mooy yàgg soo ba léegi maa ngi toog ñoom tamit dañoo war a gaaw joxe résultat yi nit ñi noppalu ji tey moom dina mel ni mbàccum gerte bu soobee yàlla fii laay toog xaar CNG constitutionnel di joxe résultat ma ànd ak coalition ma dikkee di leen dulli di leen ci faay di leen ci faay di leen ko rokkos ba fajar ma dem tëddi tey ma wan leen lu bande di nduróol. Bismillah résultat provisoire élection présidentielle yi wàcc na nii la tëddee Macky Sall 58,61%. moom 58 xaaral ma dikkee fekk la foofu nga xam deuxième tour laa jëm ak yow. Idrissa Seck 20,44%. way sama ndey compal nañ Idi dañ kaa compal. Ousmane Sonko 15,63%. way Sonko tamit dañ kaa compal moom Idi ay seex lañ. Issa Sall 3,82%. mais Issa Sall ñàkk na caution am yow amul 5%. Oh c'est dommage. ki nga xam ni moo jommal ñëpp jaaxal ñëpp yóbbu ñëpp ardo toj Sénégal njaay rajax. bul catu waxal kaar macha allah laf la jat bul catu macha allah bul catu. waaw ma dikkee ñaamam dafa ñëw rek Sénégal bëggal ko boppam moom ndeysaan yàlla daa def mu ñëw am 1,50%. lan. waaye noonu waaye li mu ne waaye Suluxu baal rulaat gi man nga baal përier gi. perte nañ suñu caution yow. Madi Kenya fii daj na Madi Kenya fii daj na Madi Kenya